asalaamaaleykum yéen waa ànd taxawu ñu wéradi man dof bi ak samay moroom ñoo ñëw di leen nuyoo si liggéey bu rëy bi ngeen jëmale ci ñun rafet na ndax fu ngeen toll yéen a ngi xëy suba ba jant so di ñu lijjanti ñi nekk ci diaspora bi seen liggéey rafet na lool ndax kenn ku nekk ci ñoom mi ngi ut ndimbal ngir teral ñu jéem ñoo faj ba ñu dellu si waat ci sunuy xel waaye ñi nekk Sénégal nag ñoom ñi ngi xëy di ñu lijjanti fu ñu nekk ñu fay jële di ñu yóbbu ci hôpital yi di ñu faj te yàlla rekk tax ma ni waa ànd taxawu ñu wére di am ngeen ngërmande yàlla ma ni tawat bii ñu yàlla teg moo tax ku ñu romb si juróom ñaari feebar a ngi nii dal ma xam naa ni damay faatu te kenn ku mu daloon ci yéen xam naa ni doo yendu ta faatu woo xool leen maa ngi nii juróom ñaari feebar yi ñuy dawee nit ñëpp a ngi ci man dama tilim ba choléra ma ni man dof bi ci mbedd mi laa dëkk xool leen nawet baa ngi nii di ñëw koo romb ma ngay defar adduwaasam waaye man dof bi bu ma nekkee ci mbedd mi kenn duma lijjanti man dof bi sonn naa lool ay ku may dimbali te yàlla tax ñun de melokaan bii ñu mel moo tax ku ñu tàllal loxo doo ñu sarax ay waaye man dof bi soxla naa seen ndimbal li ñu waroon a lekk ci biir kër yi moom la ñuy tegal ca mbalit ma moom la ñuy dem di jëli li ñu waroon a lekk ci biir kër yi moom la ñuy tegal ca mbalit ma moom la ñuy dem di jëli ay waaye ñun dof yi jaaxle nañ lool bat bu ñaaw bi ngeen ñuy xool warul ci yéen xanaa xamu leen ni ñun ñooy jaamukaayu yàlla ci yéen yàlla nee na sama jaam ñi ñoo ma gënul lu dul ñoom waaye yéen ngeen jël ñu gën a leñoog mala yi nga xamante ni tey ci ñoom ngeen yaakaar xeewal gu ngeen di dunde moo tax ngeen fat leen ci biir kër yi li mala yi waroon a lekk ca bedd ma moom ngeen leen di tegal ci biir kër yi utal leen nekk bu baax ngir xaalis ba ngeen yaakaar ci ñoom waaye ñun li ñu waroon a lekk ci biir kër yi moom la ñuy tegal ca mbalit ma moom la ñuy dem di jëli ay ñun dof yi soxla nañ ndimbal ay dimbali leen ñu te yàlla rekk tax xanaa xamu leen ni ñun ñooy jaamukaayu yàlla ci yéen ndax xanaa déggu leen yàlla nee na ku la yàlla jaam bu xiif
nga jox ko mu lekk te yàlla rek tax moo ko gënal nga tabaxal ko junniy jàkk mbedd mii ñu dëkk du kër li ñu fiy daj keneen ku dul ñun mënu koo daj ndax xamuloo lu ñu fiy daj ay waay man dof bi namm naa say mbokk waral ma leen waaye ñoom de boo demee ni sax dañoo jàpp ni dama faatu moo tax ñu fàtte ma ay waay man dof bi namm naa samay mbokk ma ni boo demee ñoom dañoo jàpp ni sax dama faatu moo tax ñu fàtte ma bëgg gi ma leen bëgg warul woon a tax ngeen abandonné ma ni rab yii nga xamante ni ñoom lay gis ñu may daaneel ñàkk a muuru rek ñoo ma ko yóbbee bu fekkoon te ni maa ngi jaamu yàlla ni ma waree tey muur saa bopp bi kon wallaahi gëm naa ne duñu am fu ñu jaar ba dugg di ma sonal ba may génn ci mbedd mi xool ma toll naa fu ma war a amee jëkkër waaye nit ñi dañuy dox ba heure bu leen neex ñoom xooluñu xale la wala mag laa léeg-léeg juróom-ñaari nit tëdde ma du ma mën a wax te du ma ko mën a kalaame ci yoon ay waay ñun dof yi jële leen ñu ci mbedd mi te xam ni mbedd mi du kër ma ne man dof bi léeg-léeg damay toog sax di xalaat naan waa man lii ma dal ba tax ku ma romb seexlu ma lan laa def yàlla ba mu yàgg ma ne sax loolu day yàq sama ngëm tawat bii ñu yàlla teg ëllëg yawmal qiyaam àjjana la ñu jëm léeg-léeg kay li may jaaxal mooy damay toog xool ñii mu dalul ana ñoom ban xalaat lañu fas yéenee am ci ñun ma xool ne dañ ñuy tax dañ ñuy sànni dañ ñuy toroxal lépp luy jëf ju ñaaw dañ ñu koy def ay waay man dof bi namm naa saa mbokk yéen amu leen solution ci ñun waaye ànd taxawu ñu wéré di am nañ solution ci ñun ma ni amu leen solution ci ñun waaye ànd taxawu ñu wéré di am nañ solution ci ñun leen matuwaay jox leen doole ñu ut bërëb buñ ñu fat ñoom de soxlawuñ yéen seeni alal li ñu bëgg rek mooy fuñ ñu dugal dañu sangaka toppatoo suñuy lekk dara du manqué ngir ñu mën di tëdd sax bay nelaw ñii ñoo yayoo taxaw waaye xam naa ni seen liggéey bii dooleel ci wéet ndax ku wéet ci ñun dana ñëw ànd ak yéen waa ànd taxawu ñu wére di gàcce ngalaama yéen man dof bi li ma leen di xelal kay mooy jëli leen seen mbokk yi nekk ci mbedd mi da ngeen xam ni mbedd mi du kër lu ñu naqaree dëkkal téye leen ngir xam ni yàlla moo leen teg tawat bi boo demee dof bi nekk ci koñ bi waa koñ bi xamuñu ni yàlla moo ko fa wàcce muy aar waa koñ bi man dof bi maa ngi leen di ñaan ku ngeen gis ci mbedd mi jamonoy sedd bi na ngeen xam ni jaaxle rek moo ko indi foofu saa bu 2 heures du matin jotee ngeen dugg seen néeg yi daal di fatu sangoo seen mbalaan mu diis bu ngeen xëyee sant ku leen neex natt leen seen bopp ci ñun kenn leen fanaan ci mbedd mi ngeen xool li ñuy daj waaye bir na ma ni kenn ku nekk ci yéen mënu leen man dof bi jaaxle naa lool ñaari at a ngi nii may war samay mbokk gisuma leen ñaari at a ngi nii samay mbokk jéemu ñu maa war ku leen laaj ana Moodu ñu ni ko dof na ma nga ca mbedd ma léeg-léeg ñu ramaas ñu dajale ñu ci camion dugal ñu ci yóbbu ñu ci àll bu sori sànni ñu fa ñii jaar ci àll bi bukki yi lekk leen ñii daal di dellu ci dëkk yi moo tax yenn dëkk yi ci Sénégal moo gën a bëri dof man dof bi maa ngi leen di ñaan tur wii ngeen ñu tuddee tudduñu ko yàlla tuddee nañu tur sunuy baay tuddee nañu tur waaye tawat bii ñu yàlla tega tax ngeen daal di ñuy tuddee dof yi sànni ñu ci mbedd ma xam ni ñun ay dof lañ dof bi nekk seen biir du lekk du naan saa bu ngeen xëyee yéen a ngi koy toroxal dof bi nekk ci mbedd mi sonn na lool man dof bi dama jooy ba mu may yaron koñ
fu ma xalaat dem naa fa samay mbokk duñ ma wari namm naa samay mbokk man Dofbi namm naa samay mbokk yow mi nga xamante ni yaa ma liggéey ba tax ma ñëw ci monde bi ana tey lan la la def nga di ma gis may dox ci mbedd mi di soli sagar suba ba jant so damay xëy di dox suba ba jant so du ma xam fan laay yenn fan laay fanaan ma ne loolu ma dal ana lan la la def yow mi ma liggéey ma ne yow mi ma liggéey loolu ana lan la la def yow mi ma liggéey ana loolu lan la la def tawat bu metti bii ma dal yàlla moo ma ko teg dama ci def lenn lu dul sante ko yàlla kon taalib bii Pape Niang moo leen ko jagleel jëmale ko ci képp ku am tawatu wéré di xel taalib bii Pape Niang moo leen ko tegal ngir jëmale ko ci képp koo xamante ni am nga mbokk mu nekk ci mbedd mi am leen ni mbedd mi du kër te tawat bii ñu yàlla teg defuñu lenn yàlla ba tax yàlla teg ñu ko moo tax suñu gisee ànd taxawu ñu wéré di jëm ci ñun dañuy xam ni ndimbalu yàlla yegsi na ci ñun ndax ñoom rek ñoo ñuy jël di ñu dimbali te yàlla rek tax kon ànd taxawu ñu wéré di am ngeen ngërmande yàlla